Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi nga xam ne yéen topp seen émission jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen site bi ñuy tuddee Ndankanaar TV. Seen émission jaar-jaar yonent bi moo dellu si waat ak yéen di sof ci fi mu yemoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diggante Abdul Muttalib ak Abdullahi bi nga xamee ni moom Abdul Muttalib niseeroon na ni sama niseer bii daal mooy su ma amee fukki doomi góor dinaa rey kenn ki. waxoon naa la loolu li ko waral mooy benn waaye bu ñu tuddee Adi ibnu Nawfal. Adi ibnu Nawfal ibnu Abdu Manaaf moo waxoon Abdul Muttalib ni ko atastatilu alayna wa anta fathun la walada laka. yow noo mën a yëkkati ko sunu kaw di jaay ay mbir takat yow àndoo kenn amoo tus dara amuloo ko nga ni dangay jéem a yëkkati sa bagg sunu kaw. Abdul Muttalib daal di koy tontu ni ko abil qillati tu'iruni fa wallahi la in atani allahu ashratun min alwaridi dhukuran la anxiranna ahaduhum inda alkaabati. ne man day comme yow danga may xeeb maa ngi lay xamal ni bis bu ma amee fukki doomi góor yoo xam ne lu ma bëgg a def dinañ ci taxaw ak man ànd ak man def ko dinaa rey kenn ki. léegi nag waxoon naa la loterie nañ ko loterie bi dal ci Abdullahi moo gënoon na tuuti. dem nañu Xaybar gisante nañu ak seen jabar ya fa nekk ñu ne ko léegi daal boo demee danga koy loterie ak fukki gileem comme yéen seen dëye bakkan bu ñu faat lii dëye am mooy fukki gileem bu ngeen tegee Abdullahi nii teg nii fukki gileem bu ngeen sànnee bant bi bu dalee ci Abdullahi ngeen tegaat ci gileem yi fukk di ko def ba keroog muy dal ci gileem yi. léegi nag ñu di ko def bu ñu sànnee mu dal ci Abdullahi ba gilam yi ma téeméer mooy anistahim alayhi wal abali fa in alayhi xarajat fil haadi fasid ali ashratu waqtaria xata isa sahma alayha waqaa fanhar. kon rendil sunu borom nangu na ko gërëm na ko ñu di ko def nag ba téeméer yi matee mu dal ci téeméeri giléem yi. ñamu àndaloon ñëpp daal di kontaan daal dina xam radiya rabbuka ya Abdul Muttalib de sa borom nangu na gërëm na kon liggéey bi jeex na mu ni leen déedéet laa wallahi xata adriba 3 maratin du ma ko def mukk lu dul ma def ko essayé ko konte ba muy ñetti yoon ndax xaw ma seytaane ci laxasu wala déet. moom la borom poroto absar di wax naan min ba'du darbiha 3 waqaa aw wasala. ginnaaw bi nga xamee ne ni loterie na ko ñetti yoon fu ma ko sànnee rek mu ñëw dal ci kaw giléem yi mu ni kon lii leer na mu ni ko bu boobaa kon na ngeen ko rey. ñu daal di koy rey nag fa naxarat suma tarakat laa yusaddu anha insanun wala sab'un wala tayrun. kenn du ko tere kenn téeméeri giléem daal la ñu rey ku mu neex nga ñëw dagg yóbbu ku mu neex nga ñëw jël yóbbu ku mu neex nga ñëw jël yóbbu. gaynde yeeg bukki yeeg ndegment yi yépp ñëw di jël si picc yeeg tan yi ku nekk ñëw di lekk kenn du la tere. xam nga ne loolu xoolal jooju taraanga lu mel ni téeméeri giléem mënoon nañ téeméeri giléem yi kat nañ koy rey ndànk-ndànk mënoon nañu nañ ko jaay def ko ci nangam sàngam waaye déedéet fan xaar dañ koy rey comme kii dañ ko nooroon na rend rek loolu mooy jot bakkanam. moo tax yonent bi daal nañ ko tuddee doomu ñaari way ñi ñu doon rendi muy Abdullahi ak Ismaila. xam nga ni kon woon na la ni inna xurujal xidaa ala Abdullahi fi kulli maratin hatta balagatil mi'atu kooku day min karamati rabbika. téeméeri giléem yi nga xam ni dañ leen a teg na le di ci yokk par fukk ba keroog mu ma téeméer bant bi soog a dal ci téeméeri giléem yi xam nga ni loolu day ci karaama yu baax yi ci karaama yu màgg yi ci la bokk. ndax mënoon naa doon juróom-ñaar fukk mënoon naa doon fukk mënoon naa doon wét mënoon nañoo sànni juróom-ñaar fukk ak juróom waaye fukk lañ ko def ba muy téeméer mu soog a mat te téeméeri giléem ku ne xam na ni alal ju bari la. léegi nag kon xam nga ni nit tamit lépp looy def lu mu doon nañ ci waxtaan ak ñi ci war a waxtaan ak ña ko xam nga jànge ci loolu. ndax Abdul Muttalib bi mu ne dama koy rey Xurays dañoo jóg ak i doomam ne ko déedéet doo ko fi rey kon yow li nga war a défendre waxtu wu jotee taxawal ni lii moom du fi amee. parce que am na loo xam ne boo bàyyee mu amee fi rek bu yàggee sama baay doon na ma wax ni ma musiba feeg yaa ngi koy dégg booyee muccagoo ci musiba moom feeg yaa ngi koy dégg muccagoo ci kon ñaanal rek ba musiba mi am. kon lépp loo xam ne yaa ngi ci ab dëkk wala ci aw tund mbaa ci réew nga am loo cay dégg loo xam ne demewut noona wax ca la nga ca mën a wax. moo tax ñii dañoo taxaw ni ko doo ko fi defee ndax waxtu woo ko reyee
ëllëg ki si biir ku fi amati fukki doomi góor dina rey kenn gi. beneen bi mooy dañ ko delloo ca ña ko xam kon mbir mu nekk delloo ko ca ña ko xam mooy jóge na Màkka dem ba Xaybar pour seeti ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo koy teg yoon mu mën a jaar borom xam-xam yi waxuñu ko ak lënt lu leer lañ ko wax lu ñeen dañ ko ni dem leen ba suba ngeen ñëw ba li muy dikkal ma li koy dikkal ko mu ni bu demee kon ni ngeen ko defi nii ñu defee ko noonu daal di ci am ndam kon mbir mu nekk noonu nga koy jàppee waaye mbir du ñëw rek yow nga jàppe ko sa xelu bopp ni nii laa ko def daal di ko ni defee yonent bi sax yàlla daf ko ni woon wa shawirhum fil amri fa ida azamta fatawakkal ala allahi nit da ngay diisoo ak nit ñi. Abdullahi nag bi loolu amee mucc na dafa waroon a deexatul ndax bu deexoon yonent bi du juddu alayhi salaatu wassalaam. wax nañ ni bàyyam Abdul Muttalib ànd ak moom ñu ñëw di romb kaaba gi bi muy ñëw am benn jigéen bu ko gis daal di koy woo ndaw si ne ko léegi de damaa bëggoon nga dimbali ma rek nga ñëw joteeg man kaay rek waqi aliyal an kaay joteeg man léegi ma delloo de téeméeri gileem yi nga xam ne moom lañ defoon ci yow. wax nañ ni diggante boobu ak bi ko ndaw si di wax mat na fukki at maanaam biñ ko loterie ak bi muy takk soxna ak bi nga xam ne ndaw si mi ngi koy wax lii diggante bi mat na fukki at. Abdullahi ni ko déedéet man loolu mënuma ko ndax dama ànd ak sama papa innama ya abi la satiu xilaafahu wala firaqahu sama papa laa àndal mënuma tàggoog moom te it mi ngi fii ci kaaba gi te maag moom a fi ne te waxtu ma soxla daf may wootu ma waxee damay dem. lu tax nag arab yi dañuy wax ni kaana Abdullahi ahsana rajulin ru'ya fi Quraysh. Abdullahi moo nekkoon góor goo xam ni ci Quraysh yëpp moo ci dàq comme ni yonent yàlla Yusuf meloon dafa rafetoon lool wa kaana dha iffatin wa samaaha ku fegu woon la it daawul dox mbóosóor daawu ko wax fépp fu ñu koy defee it daawu fa dem. Abdullahi ndaw si wax Abdullahi ni ko déedéet mu ne ko awaay dimbali ma rek lekki misral ibil allati nuhirat anka waqi aliyal ana kaay dimbali nga joteeg man léegi. Abdullahi ni ko xalaatuma ko du ma ko def ndax maa ngi ànd ak sama kilifa te kilifa gi daf may soxla. wax nañ ne Abdullahi mii mi ngi juddu woon année 545 ci juddu yonte yàlla Isa alayhi salaam. léegi nag Abdullahi ndaw si sàkk na ko bañ na ànd naag baayam Abdul Muttalib ñibbi nañ ca kër ga. Abdul Muttalib waxtaan ak moom ni ko man kat léegi kon mag nga masoor nga léegi dama bëggoon nga takk soxna. xaraja Abdul Muttalib bi Abdillahi yuridu taswijahu hatta ata bihi Wahb ibn Abd Manaf ibn Zahrata wa huwa yawma isin sayyidu bani Zahrata sinnan wa sharafan. ko war naa takk soxna nee na ko kaa ñu seet ci mbokk yi koo xamante ne nit ku baax la ci famille bu baax la bokk ci néeg bu baax. daal di ànd ak moom dem ca kër góor gu ñu tudde Wahb ibn Abd Manaf ibn Zahrata. booba moom Wahb moo nekk sangu banu Zahrata ci ay at ndax moo ci mag moo ci gën a tedd bu doon léegi dañ ne mooy xalifa bi bu doon jamono ji dañ naan Wahb mooy xalifa bi mooy xalifa banu Zahrata mooy seen kilifa. Abdul Muttalib ànd ak Abdullah yóbbu ko ca moom léegi nag fa zawajahu ibnatahu Aminatu bintu Wahbin mu daal di koy takkal soxna soo suñuy tuddee Aminatu bintu Wahbin te moo nar a jur sang bu baax bi nga xam ne moo di sallallahu alayhi wa sallam. diggante Aminatu ak Abdullahi ñu ngi daje ci góor gu ñu tuddee Kilaab ñoom ñaar fa lañ daje mooy seen maam ñoom ñëpp ci Quraysh fa lañ daje ñoom ñaar. léegi nag Aminatu nekkoon na afdal imraatin fi Qurayshin nasaban wa mawdi'an ndax Aminatu dafa nekkoon rek benn xale bu jigéen boo xam ni ñu baal ñu ci waxin wi dañ koo gis rek mu puudaru defaru monte ay wee monte ay ans monte ay ween def nangam daal di teg pirig ñu daal di koy takk. déedéet moom de yëgul woon sax ni des na ko ngoro dafa toog ca peggu yaayam toog ca kër baayam ba kilifa fekk ko fa waxtaan ak kilifaam ñu ne ko ndax bëgg nga kii mu ni waaw ñu may ko ko. waaw ana léegi nag yow mi nga xam ni danga naan da ngay génn ak nit 7 ans juróom-ñaari at ngeen di génn dem ak ñëw man xaw ma fu ngeen jëm ngeen da ngeen di génn da ngeen di dem léeg-léeg nit ni la diw génn naa moom 7 ans léegi am na beneen jëkkër
moo yay nit ki kay bu toogee di la xaar juróom-ñaari at kay waxoo dara sañ naa war a dem wuti keneen juróom-ñaari at yàlla wala juróomi at yàlla. dañ daan def nit nga jàng alquran ba wàcc ko nga ñëw sa baay ni la demal sa kër nijaay boo demee nga fanaan a tari soo ñëwee ci guddi gi daal di toog buñ julee timis ba pare ba nit ñi reer nga commencé di jàng commencé baqara jëm minal jinnati wan naasi nit ñëpp nekk ci néeg yi waaye kenn du nelaw ñi nga xam ne mënuñoo tëdd ci néeg yi ñu génn ci biti di la yur doo ko xool ngay baagante di jàng ba bët set sa nijaay xool doomam yi nga xam ne moo gën ci doomam yi ji mu jàpp ni moo ci gën daal la koy may loolu noonu lañ ko daan defee bu boobaa su ko defee nga daal di am jabar ju baax jabar ji am jëkkër ju baax ndax suma benn xarit dafa mas a wax soxnaam ni ko yow de xanaa doo maam jaara mu ni ko ba fi maam Mor Anta Sali jógee la fi maam jaara gëj wax na dëgg boo bëggee am maam jaara yow tamit da ngay doon maam Mor Anta Sali maanaam li góor war a def danga koy def jigéen ji tamit war a def li war def dëgg la ndaw si tontu na ko tontu loo xam ni tontu lu zaahira la mais tontu lu leer la kon Abdullahi ñaanal nañ ko Aminatu may nañ ko Aminatu jigéen la joo xam ni ku kawe la woon ci Quraysh ku amoon daraja la woon ci Quraysh léegi nag ñu daal di ko koy jox sallallahu alayhi wa sallam daal di cay war a juddoo moo tax borom Qurratul Absar di wax ni wa xamalat Aminatu Zahriya tuuba laha bi akmalil barriya fi rajabil fardi bi daari wahdi walidiha wa qila bal fi shaabi léegi nag sayyidatuna Amina jox nañ ko Abdullahi ànd na ak moom léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca war a juddoo lan moo ca xew ak nu mu ca juddoo loolu ci suñu émission yi di ñëw leen ci bàyyiloo xel insha allahu rabbi seen mbokk Aliou Mokhtar Kounta moo nekkoon ci waxukaay gi ci xarala gi ba ngeen mën a jot sunu kàddu ak sunu image ni mu leen neexee mooy mbokk mu ñu tuddee Khalifa Camara ak Serigne Mohamed Kounta seen émission jaar-jaar yonent mi ngi leen di tàggu ba beneen waxtu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.